ni ci barki démb rek defoon nañ benn point de presse doon leeral Sénégalais situation de santé Serigne Cheikh Bara Ndiaye ci grève de la faim boo xam ne soobu na ci ba mu yóbbu ci diggante dund ak dee Serigne bi itam taxawoon ci taxawaay yi am solo joxoon ndigal Serigne Abdou Samad itam ngir mu gisanteeg ministre bi nga xam ne mooy wàllu yoon ñaanoon na ko ngir nu féexal ko ngir moom la Serigne bi sant bépp taalibe boo xam ne da ngay yëngu ci wàllum jàng ak jàngale waaye itam bokk ci njaboot gi boo nekkee ci ay jafe-jafe taxawu yooyu moom la ko sëriñ bi santoon mu doxoon ci ay jéego itam ñaanoon na ministre bi tam ba ministre boo xam ne ko daañ la ko may boobu ba tey nag sëriñ Bara mu ngi ci loxoy takk der yi tey ji nag li ci soppikuwaat mooy sëriñ bi ci boppam dafa jógewaat Touba tey jii dëppoog gaawu di samedi le 12 août jóge Touba ngir dem ci sëriñ Bara Ndiaye ci coobareem ngir xam ne ab taalibe la soobu na ci grève bi ba yóbbu na ko ci liggéey du dee sëtub Serigne Touba bàyyi ko ci Touba ñëw ba Ndakaaru te wóor na ko ni bu ko ñaanee ngir Serigne Touba dana ko may mu yóbbaale banaanaam ndox tàndarma ngir bu àggee ñaan ko ngir Serigne Touba jox ko digal itam mu bàyyi grève bi te xamal la ko ne ko say kilifa ñoo ngi ci te am nañ yaakaar ci ne léegi fii nga nekk nga jóge fa dellu sa njaboot dellu sa daara dellu sa liggéey waaye sëñ bi sama bi mu jógee Touba dem tey ji ci gaaw bi ci Ndakaaru dañu ko gàntal gis bi nga xam ne moom la war a gisanteeg Serigne Bara yenn na fa ba ngoon daj coono yu bari sax ci APS bi ndax Touba la xëyee ba 3 heures la àgg ba fii mu ne nii mu ngi ci yoon ak seegul Touba ci takkusaan gi nii ñu gàntal ko gisee googu ba jot gisanteeg Serigne Bara ba dellu si waat li ci dënt nag taxaw cee tey suñu xel nag mooy démb soxnaam ba muy gis Serigne Bara mel na da koo fekk ñu ne ko day nelaw tey jii nanguwuñ soxnaam si nga xam ne moo ko doon taxawu mu mën a jote ci moom te Serigne Bara waxoon nañ ngeen ci fan yi jàll te loolu daa gën a yokk mooy mënul boppam dara soxna si moo daan def sat bu xëy dem di ko toppatoo ji avocat am daana ko gis waaye tey ji dañoo gàntal soxnaam mu gis ko gàntal avocat mu gis ko gàntal Serigne Abdou Samad mi nga xam ne dafaa demoon ngir bëggoon mu dakkal xiifal googu ñaan ko gi jëmmi Serigne Touba surtout Serigne Touba bàyyi ko Touba ba Ndakaaru waaye dañ koo gàntal mu gis ko ba Serigne Abdou Samad mu ngi dëppaat jëm si waat ci Touba léegi da suñuy xel tey na teyum xel moomu nag mooy nit ñi di ay mbokkam xam état de santé am nañ loolu teyum xel à 90% ne Serigne Bara ñaar rek a mën a am benn daa faatu wala mu nekk ci situation boo xam ne en commun la mooy foo xam ne nit mënatu ko tegati bët wala ñu rus nit di ko xool waaye nag lu mu ci mën doon rek bëgg nañ ñu xamal ñu bu dee dafa dee na ñu ko xamal bu fekkee daa nekk ci dund ak dee ba tax jabaram gisu ko avocat am gisu ko kilifa gi bàyyi ko Touba ñu ngir bëggoon koo gis bëgg mu dakkal xiifal ngoo gis ko itam nañu wax li ci xew waaye nag comme niñ ko baaxoon defee rek mooy fii situation toll danañ jël Sénégalais yi yëpp témoin xamal leen tolluwaayu Serigne Bara ci wér-gu-yaramam loolu yi mooy li waral ñu leen di leeral na Serigne bi demoon na fa tey ngir bëggoon mu dakkal xiifal gi tey tere nañ jabaram tere avocat am ñu